رمضان سيوديك إندل نؤي يك يسيا. assalaamu aleykum wa rahmatullah ñu bari bu seeni tut tànk mokkale alquraanul karim dañuy faral di jaaxle ana ci yan yoon lañuy jaar ngir mottali seen njàng. looloo tax Cheikh Khadim Ndiaye Rachid ànd ak ay boroom xam-xam yu mag te ràññeeku ngir taxawal fii ci Mbàkke daara joo xam ne ku ca génne di boroom xam-xam bu làq ay fànn yu fasantikoo ci xam-xamul islaam ak kàllaamay arab ci ay niveau yu kawe di ci woo jullit ñi ñu tàbbal ci seen loxo ndax projet bi jullit ñi ñoo ko moom te li koy jëmmal toll na ci 200 millions ñaar téeméeri millions ci francs CFA. bu ñu amee 10 000 personnes kenn ku nekk joxe 20 000 francs institut bi dafay mat loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm mën nga koo dugal moo xam Wave wala Orange Money nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Khadim Ndiaye. bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. mbokk julli di noo ngi am mbégte di leen nuyu ci nuyoob lislaam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. di dellu siwaat ci jotaay yi nga xam ni moom lañ dëppee asmaa'ul qur'aani wa sifaatuhu fi zilaali alqur'aan maanaam turi alqur'aan yi ak ay melokaanam ci biir alqur'aan nu ci ànd ak seen mbokk Cheikh Khadim Ndiaye Rachid xafidahu llahu taala. tey nu andi waneen tur woo xam ne moom lañ bëgg a waxtaane ci jotaay bi muy at tanzil. kon Cheikh Khadim lañ lay jox kàddu gi nga nuyoo mbokk yi ñëwal ñu ci turu màgg woowu nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala tuddee téeram bi at tanzil. bismillah. bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. bokki julli di noo ngi leen di ndokkeel di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu nangul nu ta nangul leen barkeel nu barkeel leen. ci jotaay bi nu duppee jàngat turi alqur'aan yi ak i meloom ci biir alqur'aan wala sax turi alqur'aan yi ak i meloom ci biir alqur'aan jotaaye jàll jot nañ cee tudd yennat alqur'aan mu siiw mi alfurqaan addikr waaye alkitaab. tey jii nu ñëw ci at tanzil. tanzil masdar la waaye dafa yor maanaam maf'ul daa mel da nga ne munazzal nazzala yunazzilu tanzila masdar mi dafa yor maanaam maf'ul. lan mooy tanzil? tanzil mooy loo xam ne dañ ko wàcce lu ñu wàcce nag baat bi boo ko déggee da nga xam ne kon am na ku ko wàcce. am na ku ko wàcce am na ñaari maana mooy ca kam juge waaye bam jugee ca kookee ko wàcce kana ko indi bam yegg si ci nun bu dee borom bi subhanahu wa taala ni mu gàddoo ab taw di ko wàcce di wax ci alquran ne man maay wàcce am ndox mi yor
sunu dund ci wàllu yaram noonu itam la wàccee waxyu mu yor sunu dund ci wàllu ruux bu ñu amul ndox gàncax du sax te bu gàncax saxul dund fii ci kaw suuf waaye bu ñu amul waxyu itam ruux day xala dee rek ci lëndëm ak ñàkk xam boroomam subhanahu wa taala moo tax yërmaane ji nga xam ne moo wàccee am ndox wax dëgg yàlla war nañ cee natt ne am na jeneen yërmaane joo xam ne ndegam luy dundal aw yaram rek a tax yàlla wàccam ndox kon dana wàcce leneen loo xam day dundal ab xol di dundal ak ruux borom bi nee na wa innahu moom alquran la tanzilu rabbil alamin ki nga xam ne moo bind mbindeef yi moom leen di doxal seeni biir lii di alquran lu mu wàcce la jaare ko ci man malaaka mooy malaaka moo xam ne mu doy yàlla la mu wóor la du yokk du wàññi du dolli kenn mënu koo dab nan ko dugalal ma ci lii nazzala bihi ruuxul amin ala qalbika li takuna min al mundirin bi lisaanin arabiyyin mubin yaa ngi tudd nga léegi benn minal mundirin borom bi subhanahu wa taala nee na alquran mii fi ne fam ne boo innahu jooju damir jooju fi doon la ko jiitu lépp tudd fa alquran waaye sax gim sax ci xol yi tax na buñ ne wa innahu rek da nga war a xam fan la damir ji dellu rawatina li topp ci wa innahu ji da nga xam ne alquran lay wax ñu ngi mel ne bi mu ne inna anzalnaahu damir jooju li ko jiitu tuddut alquran waaye xam nga xel na ci alquran lay wàcc ci la jëm kon borom bi nee na maa wàcce alquran jox ko jibril mu indil ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc googu nag bam jugee moom alquran ca fam njëkk a nekk di melaw yàlla dafa jóge dem allahul mahfuz bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfuz bam jógee ca lahul mahfuz ñëw na ci néeg bu ñuy wax baytul izza ibnu abbas moo wax loolu te moom la muy wax lu muy jële ci yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam foofee la jóge ñu door a ñëw fii ci kaw suuf jibril indi ko bi muy ñëw itam ñëwandoowul wàccandoowul da doon wàcci ndànk-ndànk faraqnaahu li taqra'ahu ala nnaasi ala mukth mooy tu'ada mooy ndànk-ndànk loolu am ay jublu nit ñi li ñu tàmm ni yàgg caa nekk mënoo xëy rek ñu bàyyi lépp wala di ko wàcce ndànk sàngara mi rek laay yu bari da caa wàcc yoo xam ne xam gu mu xam ne arab yi dañoo miin sàngara yàgg koo naan moo tax xëyut rek ne bàyyi leen ndax bu loolu day metti ci bakkan te itam nag borom bi day xamle xam gum xam li ci asamaan ak suuf lépp dalika li taalamu anna allaha yaalamu ma fi samawati wa ma fi l ard wa anna allaha bi kulli shay'in alim loolu firnde la ci lu xew nii rek ci kaw suuf jenn laay ñëw wax ca loola loolu day wane xam-xamu yàlla bu landi bi te yaatu xam-xamu yàlla bu yaatu bi
léeg-léeg ñaar am aw dig borom bi ñëw wax ca Aws ibnu Saamit ak Xawlatu bintu Saalaba ci njëlbeenug Mujaadila ba ab jàppante amee soxna si ñëw di jàmbat rek aaya daa ñëw daa ne wallahu yasma'u taxaawurakuma yow ak moom yow sallallahu alayhi wa sallam yow ak moom li ngeen doon jollo sante man yàlla dégg naa ko ñett ruusaanu bañ a dem Tabuk Hilaal ibnu Umayya Kaab ibnu Malik Maraaratu ibnu Rabi' ñoom la ñuy tënke Makka laay ñëw ne wa ala thalathati alladina xullifu ñoom ñu xam ne ñoom ñi la ñuy waxal ñaari giir demoon ba nar a wàññeeku bañ a bokk ci xare bu rëy muy Uhud seytaan dem ba na leen këf yàlla ñëw dimbale leen taxaw leen id hamma taifataani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma nga xam ne dañoo bëggoon a wàññeeku te buñ wàññeeku woon dara du ko jar sa borom yow ñëw dimbale leen allahu waliyul ladina amanu ñu mën a xam ne ñoom kat fii lañu dëkkoon def naa sunu yoon wi ñu mujj Madina taxaw nañ ci barab boo xam ne foofa la Banu Xaarisa dëkkoon nga xam li wàcc alxuraan lépp da ngay mën a xam ne lii ak lii ak lii taxaw nañ ci barab ñu am lu ñu wóor ci ne laay yàlla doon wax ca Uhud fii la wàccoon kon dafa ñëw di dëppoog yi xew waaye ñëw itam di dëgëral yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax saa yu bu ab laay wàccee rek day dëgëral xol bi borom bi wax na ko ca alfurqaan nee na ko li nu sabbita bihi fuaadak moo tax ma di ko wàccee nii ñoom yéefar dañ doon bëgg ma wàccee ne ko mu nekk jumla waaxida lépp ñëwandoo man nag duma ko wàccee noonu dama koy wàcce ndànk ndànk lu tax li nu sabbita bihi fuaadak xane bu laaya ji wàccee rek xol bi day dal mu gën a amuk féex gën a am kóolute ci boroom subhanahu wa taala kon alxuraan jóge na ci borom bi dem ca lawhul mahfuz jóge ca lawhul mahfuz ñëw ci baytul izza nim ko Ibnu Abbas waxe jóge foofee nag Jibril indi ko Jibril moomu ko indi rek yàlla suñu borom da ko tagg lool wax ci moom melo yu rëy nee na borom kattan la di quwwa waaye ku am daraja la makaana la am lool inda dil arsh makin inda dil arsh kuñ fa topp la mutaa samma amin ku wóor la ta doy moom Jibril mi indi alxuraan rek melo yooyu yor na ko xuma laa nag jimi alxuraanul karim moo ko wàcce ko ci xolub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qul nazzalahu ruuxul qudus min rabbika bilhaq li yuthabbita alladina amanu wa hudan wa bushra lil muslimin man kaana aduwwan li jibril fa innahu nazzalahu ala qalbik wa bilhaqqi anzalnahu wa bilhaqqi nazal inna anzalnahu fi laylatil qadr njëlbeenu zumar tanzilu kitaabi min allahil azizil hakim njëlbeenu yaasin bi ne yaasin wal qur'anil hakim lu ci dopp innaka la min al mursalin ala sirat mustaqim tanzil al aziz ar rahim njëlbeenu Gaafir min allahi al aziz al alim njëlbeenu Fussilat tanzilu min arrahman arrahim njëlbeenu Jaafiya min allahi al aziz al hakim njëlbeenu Lahqaaf min allahi al aziz al hakim wa innahu la kitabun aziz la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid hakim moo ko wàcc ku xereñ hamid koo xam ne ci lépp da caa yow ak cant
al aziz ku tedd koo xam ne dara tawugu mooy ki wàcce alquranul karim wàcce googu mu ko wàcce mu ànd ak tedd ànd ak teraanga waaye ànd ak leer gannaaw tanzilul aziz la kon kenn du ci man dara moo tax bu seen xel mukk daj ne saytaane daa xand li wolof naan waa ji xandul fañ doon defee nangam saytaane xandul fa alquran doon jóge wa ma tanazalat bihi shayatin wa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'un innahum mooy xannuñu fa amul sax kàttanug mën a dem di diglu lan moo war a ñëw fii ci kaw suuf moo tax bi alquran nammee wàcc borom bi dafa sant ay wattukat tasaare ay jum ci asamaan si dara mënta yéeg ngir naan day yëddu ji xam nga jinne yi dañ daan dem yëddu ji wa inna lamasna sama lañ wax waaye tey jii day fa wajadnaaha xoolal baatum muli at mooy dañ koo feesal asamaan sépp lañ feesal mel na tey jii bu fekkoon ne président mooy ñëw ci sunu gox bi soo doxee ñaari ñay rek gis takk der gu taxaw bu jërul laaj président mooy ñëw alxuraan bi mu demee bay ñëw ci kaw suuf si itam borom bi noonu la def jaww ji asamaan lépp li muy rëy rëy ak li muy yaatu yaatu dañ koo feesal dell ak ay wattukat du benn wattukat de ay xaras lañ yoo xam ne sax yàlla da leen mel ne shadida yemu ci waaye wa shuhuba ba ñoom jinne yi mujj nañ xam ne fii moom dub naanu dub jëmu nee nañ day fa ma yastami il aan dana fa fekk jum boo xam ne da koy tuglu maanaam shihabar rasada nga xam ne moom kott lay tuglu loolu mooy li bëgg a ñëw day lu rëy lu war a bàyyi ko ci al aziz day lu rëy lu war a bàyyi ko ci ar rahman ar rahim doon loo xam ne jaam ñi ñoo koy jëriñoo su yegg see nag ki am tawfiq mooy ki nga xam ne dafa dékk dafa taataan mu sottee ko ci ab xolam ndax xol mooy jël alquranul karim ñaari cër yi nga xam ne ñoo ëpp lu ñu liggéey ci doomu aadama benn bi xol la tudd xol ba ngay nekk ci sa biiru wayjur la tàmbalee liggéey bi nga ñëwee àddina mi ngi liggéey boo fi amee ay ati at day liggéey booy nelaw mi ngi liggéey di pompe di sànni deret muy jaar ci asharayin di dem ci xalaayaa yi di jaaraat ci al awrida di ñëw muy liggéey boo xam ne yow mi yàlla wax par waxtu waaye ngaamu suuf bi muy alfakku suuf lii moom itam gis nga ni ko yàlla dëgëralee bii bu ubbeekuwul alxuraan du génn bële fa la ñuy denc alxuraan ci xol lañ koy denc xel borom bi nee na lahum qulubun laa yaqiluuna biha kon jaam bi lii yàlla wàcce mu jóge asamaan ñëw na ko jox yitte xam ne ci lay defaroo xam ne ci lay baaxe xam ne ci lay jage xam ne itam ci lay mucce ci seytaane waaye itam ci lay dajeeg boroomam subhanahu wa taala mu laaj ko wa innahu la dikru laka wa li qawmika wa sawfa tusalun kenn ku ci nekk ci nun jën yitte la jox alquran jën yitte la jox alquran lan la mënoon def ci alquran lu mu ci mënoon a def te defu ko lii ko yàlla jox ci alal lan la ci mënoon a liggéeyal alquran te defu ko te nar a yegg yàlla ëllëg mu laaj ko loolu xoolal Taaha mi nga xam ne Ousmane Taaha mi nga xam ne moo bind kaamil bu tasaaroo boobu ci àddina am njàngam soriwut ci wàllu xam-xam waaye keroog biñ toogee ak jaarulaa mi ngi nuy nettali mu ne Ousmane Taaha day wax ne li may néew xam-xam su ëllëgee yomal xiyaam bu ma yàlla laajee danaa ne ko lii moom maa ko bind kon lii laa participé ci sa wax ji
kon yow soo mënee bind nga bind, soo mënee financé ña nekk ca daara ja nga financé, soo mënee jël ay nit ñu jàng nga fayal leen ñu jàng ndegam loolu da leen dimbale ci njàng ma defal loolu, soo mënee tabax ay sëñ daara dëkk defal loolu, soo mënee teral waa alxuraan ca la ñuy sol ak yi ca aju yëpp defaloo leen ko ñoom, yaa ngi koy defal ki nga xam ne mooy sa borom yàlla mi wàcce alxuraan. wàcc googu alxuraan wàcc teraanga ju rëy rëy da cee juddoo. xoolal tey su fekkoon ne da nga ko doon misaal ci àddina rek loo xam ne si nit ñi dañ ko doon séentu ba mu agsi. xoolal tey ji as-safina wala al-baaxira su fekkee ne daa teer muy bato bi def conteneur yi su accès ba teer, xoolal li ciy bàyyi ko ci ay njëriñ ki ci defoon dara bu yëgee ne yegsi ni muy bégee. ki nga xam ne ay bagage am dafa newoon ci ab avion ba ñëw ni muy bégee, lu tax mooy la cay bàyyi ko daa xam li mu koy jëriñ fii ci àddina. fa kay fa yëg gi njëg ne alxuraan daa jóge ci yàlla jaar ci Jibril ñëw ak si ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu teraanga la joo xam ne ñëpp ko war a yëg. xoolal ndox mi su wàccee ñu ne bët sebbi na, boo xëyee ni ko ñëpp yëgee sa mbokk yee ca Saalum nga jokk leen ñu ne la bët sebbi na de, tey ji dañu suñ moor sax daa xëy dem tool nga woote fële ca sa mbokk yee ca Siin ñu wax la loolu wax dëgg yàlla tey de moom macha allahu taala boo ko xoolee ci jaww ji rek xam ko, garab yi tàmbali nañu kàddu yeeg mbott yeeg ñëpp yëg nañ ne am ndox wàcc na bi ci guddi. ko defee ñëpp daal di naay yi noonu te loolu kat am ndox dong la moo xam ne si mbindeef la daa sosu te itam nag la ca mën a bàyyi ko lu mu bari day mujj jeex. fa kay fa nag bi alxuraan ñëwee jóge asamaan guddi gi nga xamee ne wala bis bi nga xamee ne ci la alxuraan njëkk a wàcc ca xaaru Xiraa, bis boobee la addina am gan, ci la addina soppeeku ci la ay xol dundaat. saxaaba yoo xam ne laataa ñuy tudd ay saxaaba tudduñu woon ay saxaaba, ñi ngi woon ci yeneen, xamuñu woon sax lan moo xew, xamuñu woon sax lan mooy àllaaxira. yonent yàlla Muhammad sax ni yàlla nee na ko yow maa kunta tadri mal kitaabu wala al imaanu, luy téere mosoo ko xam, luy ngëm xamoo ko woon. ma jël ko def ko muy nuur moom alquran, nahdi bihi man nashaa'u min ibadina, ma ci gindi ku ma neex. nga xool fukki junni ci ay saxaaba yoo xam ne ñëpp alxuraan la leen defar, ñu fonk ko, mu yitteel leen, ñu xëy di ko jàng. léeg-léeg ngay dox ci guddi gi di dégg am riir Madina, am nay jamono riir mi moo lay xamal ne alxuraan jaa ngi dund. kenn ku ci nekk jël ko ak fukki loxoom di ko naafila ci guddi gi. léeg-léeg salaatu la moom tam ci ak mën a jàngale, mën a rondu, léeg-léeg mu ñëw ba tolloog perum sàkket diglu ka fa nekk. bis mu xëy ne Abu Musa al-Ashari caay law ra'aytani wa ana astami'u ila qira'atika al-bari'a, bu ma gisoon bi ci guddi ni ma doon diglu sa njàng mu ne kon nag ma doon diglu. mu ne ko waaw, mu ne ko man sama baat gën naa neex, su ma ko xamoon la xabartuhu laka taxbiira. waaye nag lil asaf ndax suñ jamono ji yëg nañ ne alxuraan mi ngi fi, ndax ñu ngi koy yëg, ndax ñu ngi koy dund, buñ ko yëgee bàggal. yemul rek ci am njàng, waaye dafa war a jàll ci jikko yi, soppi jikko yi, soppi pas-pas yi, soppi lépp loo xam ne si wërtu woon a am ci nun nu taqoo ak moom di ko wétli ko ci bu nuy dox, bu nu tëddee. loolu day tax yàlla dañuy dimbale ba bu nu faatoo sax mu nekk nuur. hunaalika yahniihi maqiilan wa rawdatan wa min ajlihi fi dirwatil izzi yujtala. kon tur woowu aw tur la woo xam ne tur màgg màgg la, moog tur yi ko jiitu woon yëpp màgg, muy tanzil. léeg-léeg yàlla danaan tanzilu min arrahman rahim, day dagg sax léeg-léeg mubtada mi bàyyi ko muy xabar noonu rek,
waaw ndax buñ ne tanzil da nga xam ne mooy haada lii day tanzilu min arrahman arrahim xanaa buñ ne woon tey lii day parfum la boo xam ne si diw moo ko indi fii te diw nga xam ko ci ak mën a defar parfum day tax nga jox yitte lii lool léegi benn société rek am loo fa jënde loo xam ne nit ñi buñ ko xamee dañ lay jox yitte lool am ne kii de mbaxana mi du mbaxana ni ngeen ko defee de mbaxana la mbaxana di day yéen a xamul rek waaye fi mu bàyyi ko waaw ñi xam ñoom dañuy xam ne kii sol na mbaxana wala nga laal gëtt goo xam ne ñi xam dañ xam ne kii kat laal na gëtt gu doy waar waaw mi ko wala montre sax wala montre yëpp waaw ñi xam nag ñooy tax may wax waaye ñi xam moom duñ xàmmee sa montre bi ak montre yi sax waaye ñi xam dëgg dañ xam ne mi ngoog waxuma laak nag loo xam ne ci borom asamaan ak suuf la bàyyi ko loolu dañ ko war a dund dañ ko war a yëg dañ ko war a bëgg dañ ko war a safoo dañ cee war a jàpp ak suñ fukki loxo loolu mooy aslaf ci li tur wi làmboo muy tanzil baatu at tanzil wa innahu la tanzilu rabbil alamin incha allah jërëjëf sëñ Xaadim ci leeral gu am solo googu ci tur wi nga xam ne mooy at tanzil yal na yàlla borom subhanahu wa taala defal nu dégg ak topp jëriñ ñu ci bu baax a baax a baax di wax ni kon nu négg ni ko ci yeneen jotaay yi di ñëw incha allahu taala ak ci melokaani yàlla jox alquran di ñaan borom subhanahu wa taala mu gën noo dolli ak tawfiq hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh